ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ànd leen ak dégloo ànd leen ak dégloo ci turu sëñ Ibrahima Mbaye ñi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Cheikh Mbaye ñi nga xam ne moo sosoon ci biir ak sëñ Ibrahima nee na dinaa leen sant yàlla di jëriñ sëñ Mbaye maanaam ak mbokk yi ñu àndal ci taxawaay gannaaw loolu yee sëriñ bi doon am ay kàddu yu ñu bëgg a waxtaan mbooloo mi jëm ci lislaam ñu ngi leen ñaan ngeen teewlu te déglu ko te jàpp li mu ci wax xam ne lépp njëriñ la te bu ñu jógee itam lépp lu mu wax
ci baax gi dañ koy ful dañ koy yokk ndax dafa baax ci diggante bu jafee baaxee loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon saaba yi lii ngeen di jëf ba mucc buñ ko xaajee fukki xaaj dana dem ba jamono boo xam ne ku def benn xaaj boobu rek da nga mucc ndax jëf ci lu baax jub ci day gën a jafe bu nekk yar li njëkk a dem ci xel yu bari mooy dóor bokk na ci xeeti yarin waaye dóor dafa am fuy tax nga ànd ca waa tubaab yi nga xam ne xamuñu lislaam te ñoom seeni baax ak seeni aada yi ñuy wéy bu wuteeg moom rek ñu bëgg a xas loolu la dañu bëgg a ñaawal ku dóor jigéen wala xale ndax ñàkk xam lislaam dafa yaatu xam nit ñëpp mu mel na hôpital boo xam ne garab bu tawat ju nekk na fi ñoom nag tawat yi ñu xamoon rek dañ jàpp ne moo am kon garab yooyu indi beneen garab dañ lay kontaan fekk na xamuñu ne am na yeneen i garab loolu mooy lan nit ñi dañoo wuute ay jikko li ma waxee woon sànq am na yenn si doomu aadama yoo xam ne fokk loolu dinañ bàyyi loolu muy xale bu xam ne xale wala fi dañ naan xale xamul yàlla waaye xam na yàlla xale bu tuuti boo xam ne li nga koy wax di ubbi boppam du dégg du ko dégg waaye nag lii muy def boo yëkkatee yar ne kat boo ko defee rek nga dugal la bu ko def kooku mu ngi toll ci ak yaram duma yi itam xeetu duma moo am ndax yarekat du fa yar di dóor ci kaw ñu di ko dégg muy yuuxu coow li bari ku nekk yëg ne diw mën ngay dóor doom wala mën ngay dóor taalibe ku mën a yar du def loolu ki mën a yar du bari coow ndax loolu day yàq boppu xale boo faralee def xale di ko dóor muy yuuxu ca kaw day mujj dóor yi dootu ko sax boo ko dee saaga di ko sax di wax ca kaw di ko weer day mujj yooyu dootu ko sax xale da nga koy woo ba mu toog fi yow dégg li ma la wax bu baax bu fekkee ne wees rek li ñu koy dóor mooy xale bi xamul dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu bokkee Sidina Abdullah ibn Abbas ak ñeneen mu nekk xale bu ndaw nga tudd Darjaan fu mu gis lu mu bëgg rek ci ndab li daal di fab lekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye loxoom ne ko lekkal ci sa kanam te mooy tàmbali nga ne bismillah loolu boole ñaar di fab benn daal di tàmbali loolu ba nekk mag di ko nekk li naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bis ba mu ne maa booy def ne bismillah te di dem ci sa kanam da ngay yéexam tanu ba tey bàyyi ko nga xam ne def mel ne li mu duggee sama xol dafa teew mel ne waxtu mu ne dafa mel ne mun ma koy soog a wax xam ne kon yar ak fu xale bi toll rek ak na yar ba war a doxe xale bi nga xam ne léegi boo ko waxee mu xam da ngay njëkk a woor mu teew nga xool ko jàpp sa ñaari bët ne ko déglu lii ma lay wax ko defee dana dugg bu baax ci moom lii ma lay wax ci ko bu baax dama lay xamal nan ji bu ko defee ci mukk boo ko defee kat da nga am lu la naqari maa ngi lay seet ne foo toll dana yëg ne fu mu toll lu muy bëgg a def dana mel dafay yëg ne yaa ngi teew da mel dafay yëg ne yaa ngi teew bu nekkee foo xam ni ko la sax dana jàpp ne yaa ngi ci béréb di ko yër ba li nga ko doon tere bu ko defee rek nga agsi jubóo ko ba nga xam ne weesu na foofu nga di ko xamal nag li nga koy tere lu muy wàññi ak li nga koy digal bi muy jëriñ di ko xamal nag léegi gannaaw boo ko waxee dana xam ñi ma lay tere ngay ànd ak ñoom li ko waral lii la boo ànd ak ñoom da ngay mel ni gis nga diw gis nga naankat bi xale yi doon sànni xeer démb di ko xëpp suuf gis nga ko xam nga lu ko waral lu ko yóbbee ba muy xale kenn yéen ko kenn néewu ko jaarale fii kenn néewu ko bàyyi lii gis nga diw mii nekk ca kaso ba xam ne dafa sàcc wala dafa rey nit wala dafa def nangam ba muy xale kenn du ko wax dara kenn du ko xamal lu baax kenn du ko xamal lu bon moo waral gis nga mu ngi nii torox ca kaso ba lay deewee mu ngi nii dañ koy jiital muy dem korwe alkaati yi jiital ko di ko wan li ñu koy tere lépp résultat yi mu koy indil bi nga xam ne weesu na ku xamul dara ba xam ne yar rek la xam di ko ubbi ci loolu di ko wan yàqu-yàqu yi nga xam ne moo tax jamono ji mel nii mu mel lépp jamono ji ni mu mel sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko lépp waxoon na ko amul dara loo xam ne lii ñëw na sama ko woon soppi ko jamono ji yàq ak bon yi ak na muy demee waxoon na ko wax la muy àndal ak li koy indi ak na muy dikkee lépp boo ko seetee na ko waxee woon rek mu ngi koy dikkee ba léegi te dara du soppi ko
mi ngi xalaat léegi nan waaw diw ñii di ko dóor rek naan ma fi naan bu doon sama ndey wala bu doon diw du ma dóor du koy noonu lan koy weesu léegi taw bi yëpp moo topp ci dóor mooy yedd ak gaaral ak waar léegi xamal nga ko yi nga koy tere li ñu koy indi ci adduna bi kaso police gendarmerie keneen ku la doole duuma la ndax yaa dem la danaa la génne sama kër te doo dëgg benn kër mbokk ba yooyu ne waar gannaaw yee waar moo ciy topp waar mooy tax xale bi ragal yàlla teel a dugg ci xolam ndax lu dugg ci xolu xale rek daf cay sax ba ñu nirale njàng bi ngay jàng ci bi ngay xalel ak rëdd bi ci kaw ba gas ko di ko bind ñu muy dëggee xam ne du ngeen mukk ak jàngal mag ñu mu mel ne bind ci kaw ndox bu sa loxoy teggi ko muy raaf di maagaloo ñu ne wa arjal xulub bi gën jaa yaakaar yu xol maanaam it ba léegi chef mooy xol ba nga xam ne lu bon jiitu wu bu fekkente ne yooyu dañ ko saxal ci xol xale bi ba mu tàmm ko xam ko miin ko du xam lu bon lu baax rek ci lay ñibbi ndax moo koy noppal bu gisee lu bon sax yaramam daw dana mer mu am du ko naqari bu fekkente ne ni nga koy xamale ëllëg dee ni mu méttee ak dee ku dëng ni muy méttee ni muy tiise loolu dana tax mu ragal yu bari Sayyidina Sahl ibn Abdillahi Tustari dafa daan wax doom bu xëyee mu ne ko neel Allahu xaadirun ma'i mu ne Allahu xaadirun ma'i Allahu ma'i Allahu naadirun ilayya neel teewlu ci sa xel li ma lay wax bokku ci mooy di am yàlla ngi ànd ak man yàlla li may xool di ma seet li may def bit mu xool sama xol yàlla dafa ànd ak man yàlla daf may xool yàlla ngi may bu xëyee mu wax loo ko loolu ñetti yoon bu gontee mu wax loolu ñetti yoon kooka dafa mujj ragal yàlla ba jaaxal boromam yëpp dafa mujj bokk ci wàllu yu mag yi mag a mag a mag kon yar ci xalel ci nit di gën a texe nit ñi yonent yi ñoo aajowul yar aajowul ñu jàngal ndax suñu borom moo leen di jàngal suñu borom moo leen di yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam addabani rabbi fa ahsana ta'dibi ñi dul yonent ñu di malaayika noonu lañu mel suñu borom daf leen di bindee bind boo xam ne lu dem duñ ko mën ni nga xamee ne noonu leen tëree naawee malaayika tëree koo lekke tëree koo moye tëree koo wax lu ñaaw tëree koo fàtte yàlla loolu ko ñi dul yonent yi ku mënul awliyaa yi bu ñu aajowul ñenn ci ñoom aajowul ñu yar waaye bi ñu aajowul yar aajowoo nañu jàngal ñu jàngal leen buñ leen jàngalul aajowoo nañu maanaam milieu boo xam ne nit ñu baax fa ne comme Cheikh Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu ta'ala anhu jàngul wante mu ngi gimmee ci diggante boo xam ne ay wàllu yu góor ak yu jigéen ñoo ci nekk mu judd gis leen ni ñuy doxale ak di dégg li ñuy wax loolu moo tax taxawaayu ku ñuy jàngal ci moom bu fekkente ne xale bi ñoo koy xamal ne dañoo am masuuliye ci yow ñu lay wax ëllëg suñu borom lu koy laaj waaye kat bu defee li man lépp li ci des yow yaa koy gàddu ëllëg yow lay dikkal lu ci aay ci sa bopp boobu lay dal yooyu yëpp bu ci nekk dafa am li ñuy wax nazariya ak amaliya maanaam théorie ak pratique dafa am nazariya ak amaliya jàngal muñ mooy mu aajowoo dara nga tere ko xamal ko ne ko nit bu fekkee ne bu soxlaa dara rek lu mën a def nga fexe rek ba am ko di ko ñu boole ko bu ëllëgee doo kenn mën nañ laa nax ci lu nekk lu la nit bëgg a def looy dana la ko def loolu ku bëgg nga bon mën na laa neexal ci xaalis wala ci leneen ba yóbbu la ci mbon mu bëgg ko nga tuñul ko ci xañ ka ko war nga ko ne bëgg ko kat am na fu muy yóbbu nit da ngay dem ba déglu ci moom sa bopp mën na laa yàqal jàng wala dana la yàqal ak jub dana la yàqal wërsëg te téeméeri wala junni nit ñi nga gis ñu nekk ci foofu nga xam ne foofu kenn daawu ci am dara ba adduna si jubal bu ñu
adduna si dëng ba nit ñi di am ci am mbokk ñi di ci am wërsëg ñu xamal ne junni boo gis ñu nekk ci ko xëy na kenn wala ñaar nga ci am wërsëg te wërsëg woowee kat gannaaw léewul bu ëllëgee dañ leen koy laaj te daañu ko laaxal ci ëllëg te lu ci léewul daal di ko delloo fa mu jógee woon bopp ñu ko dugal ci bopp xale yi kon bu ñu xamalee noonu jàngal ko muñ jàngal ko njàmbaar ci wax ak ci jëf ni ma ko waxee léegi di tagg xale bi jub ci kanamam xale bi nga xam ne dañ koo xam ci ñëpp ne xale bu baax ngi nii xale bu jub bu nangu ñu di ko tagg ci kanamam di ko war ne ko koo wala gën te mën de mën ngaa def ni moom mën ngaa def sax bëgg ko ngi aji ci te góorgóorlu rek xale moom daf dañuy appareil photographique li muy gis ak li muy dégg day dal dugg ci xolam daf ci sax daf koy fàttali ko bu la gisee itam ni muy jëf dafa lay dal di roy te du ko yëg moo tax moo tax moo ci maanaam milieu jimmee fa baax ci nit soo gisee ñaari kër yi nga xam ne nit ñi jub ñu am jikko yoo xam ne xale bu fa màggee ba mu def jamono ji ñu toll jamono ji ñu toll moom xale yi dañoo bari dem ak dikk bi bari ñuy wàllante di loo yendoo gas dalay jël ko ñu suul ko ba nga xam ne ki nga yar li nga def ci moom lépp dalay ëllëg morom yi ñoo koy dindi loolu lépp nag li ko waral mooy yow kenn boo dee yar ñëwul ñëpp du ñu yar seen i doom yar day dal di gën a jafe rek xam ne ko xale teewul mu am karaama li ñuy wax honneur maanaam xale loolu la jëf-jëf yi tax ñu di ko yàq wala ñu di ko xeeb xale du jubali du sàcc du dugg ci lu ko dugal du dëngu tooñ du yàq mag du xeeb kenn ba defee mu xam karaamam ñu xamal ko ni jekkul ci deram xamal ko ne ko nekk xale téewul da nga war a amee jikko yi maanaam li wala di wax jikko yi gan da nga war a am jikko ju tedd xeeb loo ko xale yi nga xam ne dañuy dugg ci lu dëng ah daf leen di wàññi rek ndeysaan moom a jaabal yi nga xam ne defuñu dara seen wajur leen yaru wala ñii leen amee yaruñu leen ñu jaar yoon woo xam ne gannaaw judduwuñu ca ba adduna bi dee am lu ñu bañ ñu judd ci bi nga xam ne yàqu-yàqu yëpp def nañ ko muy dara du ñu xam bu ko ne jiwuñu dañuy defe ne jub nañu ndax lii la ñu jàpp ne moo normal fekk na loolu du baax xale war nañ koo xamal waxtu woo xam ne ci leen njéggale gën ak waxtu woo xam ne doo jéggale waxtu woo xam ne ci la mbugal di waat xam ne lii moom boo ko defee bu la sa ndey wala sa bàyyi mbugal police dana la ci mbugal wala beneen jaamu ci mbedd mi dana la ci mbugal dañ ci am mbugalum bàmmeel ni nga xamee ne jéggale noonu la rafetee dafa am jamono yoo xam ne ak kaa yoo xam ne kenn du ci jéggale ku ci jéggale am nga bàkkaar wala tooñ nga ñu xamal ko nit wóolu la wóolu gim la wóolu nga dem abusé ci maanaam sukkandiku ci wóolu boobu ba def ko leneen mu wóolu la moo xam ci alalam wala ci aw deram wala ci lu mu doon wóolu gim la ci wóolu nga dem def ca loo xam ne néew ko foogul woon ne lii da nga ko ci def ñu wan la loolu ni mu ñaane ak ni mu bon ak nit ki koy def ni mu ñàkkee dara ci fa yàlla te xamal na ni loo gis mu dal nit ki ci adduna am na du ko waral benn defoon na te ba muy gëne wala mooy defoon ko loo xam ne moo waral lii dal ko tey wala nga xam ne bu fekkente ne lii mu defoon su borom yërëm na ko ba bëggul àllaaxira ñëpp teew mu rus am gàcce mu teg ko ci adduna kon nag wattandi koo def loolu lépp mooy tax nga mucc ci adduna mucc ci àllaaxira ci loolu war da koy xamal ni war ñaare wax lu amul muy fen nga réeral ko kon lool ni mu mel ci dëgg-dëgg ndax fen du génne ci gémmiñ nit lu dul jot na yëkkati ko jëm asamaan ba àgg aras bu àggee aras def jëm ne man day maay fen jiw bu ko defee malaayika yi wër aras yëpp rëbb ko malaayika yi ci asamaan si bu ko defee su borom bëgg ko xam ne kon fen lu ñaawa ñaawal mën ngaa jaamu juróom-ñetti at fen far ko dee nga xamal xale bi fen ni mu wane ci diine ak ni mu wane ci adduna ndax boo dee fen ci adduna kenn du la wóolu mën nañ laa dénk lu rëy doo su borom dina ko fa seede waa kaw
suuf bu ñu la xamal ne du ñu ne mu fa seete waa ko asamaan du ñu ne mu fa seete te kenn dafa am lor di ci ànd ndax ki gëm li ko wax te fekk du dëgg mu gëm ko ba sukkandiku si jëf wala mu sukkandiku ci wax parce que nekk li ne wax na lu amul ndax dafa la gëm yow mi ne nangam am na te loolu mooy li gën a bari si jamono ji ba tax na léegi nit ku baax dana fen gi mooy dafa dégg gëm ko daal di koy wax fekk li mu wax dara amu ci ki mu ko déggee nag moo fen danga xamal xale bi yëpp yuy jógee ci fen xamante kuy fen ni mu ñàkk daraje ci adduna ak ni mu ñàkk daraje fa yàlla xamal ko dimbali nit ku lot xamal ko mag yoon ni la nga bañ niñ la koy fayee boo demee bay mag ak niñ la koy fayee ci sa bàmmeel ndax xaleel dafa war a wormaal mag ragal ko mag dafa war a yërëm xaleel te lu mu ko xamal ci lu baax lu mu ko xamal ci njëriñ lu mu ko xamal ci lu koy lor mu leer diine ko ba loola du ko dal bu demee ba nga xam ne nag mag mi ñu nekk la wax xale bi digal ko wala wax ko lu ko naqari xale bi itam faaleetul mag bu nga wax du ko déglu adduna àgg na ci yàqu foo xam ne mën nañ ne ci junni ñu deewee bu kenn wala ñaar wala ñett muccee bari ndax xale bi war na meloo woo xam ne fu ko mag bi fekk ci lu mën génne ko ca muy déglu itam mag li mu ko wax moo xam ne lii mooy lu baax du ko tontu waaye léegi xale yi dañuy football daaw ba leen ñu doon la bal bi am na si xale yu néew benn yoo xam ne daal di téye ba nga jaar waaye bu la jaar rek ñuy toppale di dooraat bal bi mën naa ba rombal ak jot la dal la te dañuy wax ni yàlla daal fan wolof la waaye wolof daal dañuy woy bopp de bu ñëpp woy football fi benn ñoom ndax luñ gis rek topp de moom lu ñu gis ànd ci te itam dañuy yóbbaale ci bari loolu nag génnoo si xel la jaar nañu ci dëkk ci tubaab yi mën na Espagne xaw ma seetlu nga ko wala déet xale yi bu ñuy football boo leen jubee rek ak li ñu kenn yarul lépp ñu téye bal bi ba nga jaar ay tubaab ay xale yu tubaab fii da nga leen di rokk bu njëkk sax na yaa ngi jaar ba dóor la ko loolu du dara du woyof bopp ak li ñuy tuddee li tubaab di wax sous-développement nit moom bu fekkee ne sous-développé la sous-développé la ci jëmmam ci yaramam sous-développé la ci xelam sous-développé la ci xol sous-développé la ci léppam sous-développé la ci léppam ndax li nga xam ne bu njëkk bi jaam daawoon am jaam bi xel nekkul ci lijjanti dara lépp dañ ko koy lijjanti di ko jox añ ak reer rek di ko liggéey loolu du xalaat dara moo taxoon mu gàtt xel bu si doomam juddoo itam gàtt xel naka noonu képp koo xam ne dañoo yor sa lépp dina ko lijjanti dina ko doxalal yow sa yoon ci dara doo xam dara ndax boo déggee ñu naan Kajoor xel dañoo am xel dañoo mën a laqateet bi dañoo mën a war ka ay buur lañu war ñoo xam ne ñoo yoroon réew mi di ko doxal ba defee ñooy xalaat nan la nit ñi def ba rëcc nan la ñuy def ba gën a not nit ñi nan la ñuy def ba di nga lijjanti adduna bi nan la ñuy def ba yàqu-yàqu bi ñu defar ko kii xalaat nag bokk na ki nga xam ne war buñ gisee nit ki mel nii ñu di ko xool ñëpp daal di koy roy buñ déggee fii bu aw way xewee fii xale boo romb ma ngi koy way bu fecc xale fii xale boo romb fecc bu fecc moom lay fecc jóg fii ñu kawal ko léegi bu fekkente ne enregistré nañu cassette boo xam ne ay caaxaan te nekk buñ ko jaayee mooy gën a jar cassette boo xam ne wax yàlla lañ ci wax moom buñ ko xaale sax loolu lépp lu dara du yàqu nit day waaw gannaaw am na ay laaj léegi gannaaw fanweeri minute dañuy taxaw bañ a dugg ci détails yi gaawal bopp maanaam waxtaanee ci rek am ci nekk rek ci nekk lu la jëriñ sa fi saasi rek moo la jaral jóg moo la jaral sonn waaye luy jëriñ ñëpp seen xel bi ca nekk mag ñi sax fàtte nañu seetatuñ ko rawatina nag xale yi te loolu mooy tax jamono ji gën a xam su développé na ci léppam ndax li nga xam ne bu njëkk bi jaam daawoon am jaam bi xel nekkul ci lijjanti dara lépp dañ ko koy lijjanti di ko jox añ ak reer rek di ko liggéey loolu du xalaat dara moo taxoon mu gàtt xel bu si doomam juddoo itam gàtt xel naka noonu képp koo xam ne dañoo yor sa lépp dina ko lijjanti dina ko doxalal yow sa yoon ci dara doo xam dara ndax boo déggee ñu naan Kajoor xel dañoo am xel dañoo mën a laqateet bi dañoo mën a war ka ay buur lañu war ñoo xam ne ñoo yoroon
réew mi di ko doxal ko defee ñooy xalaat nan la nit ñi def ba rëcc nan la ñuy def ba gën a not nit ñi nan la ñuy def ba di nga diggante adduna bi nan la ñuy def ba yàqu-yàqu bi ñu defal ko kii xalaat nag bokk na ki nga xam war buñ gisee nit ki mel nii ñu di ko xool ñëpp daal di koy roy buñ déggee fii waaw way xewee fii xale boo romb man koy way bu fecc xale bi xale boo romb bu fecc bu fecc moom lay fecc jóg fii ñu kawal ko léegi bu fekkente ne enregistré nañu kaset boo xam ne ay caaxaana ca nekk buñ ko jaayee mooy gën a jar kaset boo xam ne wax yàlla lañ ca wax moom duñ ko xaale sax loolu lépp lu dara du yàqu nit dégg waaw gannaaw am na ay laaj ne it gannaaw fanweeri minute dañuy taxaw ñu bañ a dugal ci détails yi gaawal ko maanaam waxtaan wi te am ci nekk lu la jëriñ te fi saasi rek moo la jaral jóg moo la jaral sonn waaye luy jëriñ ñëpp seen xel bi ca nekk mag ñi sax fàtte nañu seeti duñ ko rawatina nag xale yi te loolu mooy tax jamono ji gën a xat gën a metti gën a tiis gën a naqaree defal waaw fekkee ne kenn ku nekk léegi di ci sa poche rek nga itteeloo du baax mukk day yàqu rek dama yebal xëy na laay atam diwaasiyeebu laay dugul oofu bayna Allaahi wan naas ci génn fekk muy jëf ju baax wala muy jëf ju bon foog daal di la ko fay bu la fekkee ne yaa ngi jëf ju baax ñu fayee la jëf ju bon nit ki moom ngay defal lu baax bu fay la lu bon waaye yàlla moom waxtu wala defee lu baax te ngir yàlla tax nga kooka fayal lu la naqari ca la sa tuyaaba di gën a yokkoo ci lay gën a bare ci lay gën a amee solo bu fekkee ne laa ji gën a bari fi mu xam ne fa la war a teg yàlla tey dañuy sore boo xam ne bu geesoo fa mu tegoon yàlla bëgg dégg gën a rus tiit mu jàppe ko bàkkaar ci moom nit ñaa ngi lu jégg ngir ñu faral ko ba mel ne fii mu toll tey fii mu teg yàlla rek fi la ko mën a teg la jëkk ndax dugg na seen bopp wala maanaam nit yàlla day àgg foo xam ne yéeg gi muy yéeg ci yàlla maanaam xeeti na do xippi ci ay turi suñu borom ak yu meloom ay junni dana ko ci feeñu benn bu ci nekk dana ko jox xàqam ci màggal ko ak wormaal ko ak fonk ko moom ci boppam dana ci am ci ay daraja yu yëkkati ko yoo xam ne bu geesoo fa mu toll woon démb fa mu na mu doon jaamoo yàlla ak na mu ko doon màggale dana ko weesu boo xam ne dana rus ne démb toll woo tegoon ne fii yàlla yemale ko woon na fii wala doon na ko jaamoo nii wala nii la ko gëmee woon muy jéglu lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul am xijaab diggante ak suñu borom tabaraka wa taala bi mu ganee àddina diggante ak suñu borom musu ci am lënt musu ci am benn lënt ndax aajowul jàng aajowul yar aajowul dara daanaka jaamu yàlla yi sax di ñu jaamu lépp mooy risaala bi maanaam li ñu ko yónni mu jotal ko bindeef yi jotal ko koy jotal bindeef yi suñu borom ci boppam tànnul malaayika mu ñëw wax ak bindeef yi yóbbu leen ci ndax malaayika kon nit ñi duñ ko mën a roy ndax du ñu doon ñoom ci dara suñu borom sàkk yonent ba gën a mag mu dikk di nit gën a mag gën a nitee gën a niroog nit ñi ndax ñu mën koo roy nga xam ne day juum di fàtte def loolu lépp maqaamam ci yàlla moo ko waral ngir mat gi mu mat yonent ndax yonent dañ ne day wàcc wala yu day yéeg wala yu gën a jege yàlla di gën a wuuteeg nit ñi yonent lu gën a niroo nit gën a niroo nit kese gën a wàcc gën a jege nit ñi noonu la gën a mate ndax ci lay gën a mën a mat gën a matalee yonent gi ñu ko yónnee sallallahu alayhi wa sallam dana nattale fekk aaye wàccagul mu xalaat ne lii kat nii la gën a lee suñu borom bu ko defee bu aaye ji ñëwee dindi ko ci loolu mu daal di jéggalu la mu jàppoon ne moom la waroon a doxale te fekk loola du la yàlla kon li mu def ci Badar bi nga xamee ne xare nañ ba noppi fekk jàpp jaam yi dañ leen war a rey wala dañ leen a war a laaj ak njot wala dañ leen a war a jaam def leen jaam mu laaj Sidna Omar ak Sidna Aboubacar moom xalaatam ànd ak bu Aboubacar Sidna Omar moom xalaatam di yéefal du mbokk buñ jël si ñoom alal buñ nañ leen rey bi nga xamee ne aaya ji wàcc nag dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk bu safara wàccee woon asamaan dina la ku dul Omar bi ci mucc ndax Seydina Saad ibn Muaaz moom dafa ne nañ leen rey lakk leen ndax ni ñu yàq islam ak ni ñu téye ni ñu bare ak li ñu yàq nañ leen rey lakk leen li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Omar rek mucc Seydina Saad ibn Ubaada Saad ibn Muaaz moom d'accord na ci rey ak Sidna Omar waaye lakk gi mu ci indi te suñu borom rek a jagoo lakk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu safara wàcce woon asamaan ci lii nu wax ak lii nu def kon Omar rek ci mucc loolu daal kitaab bi ñu lay sabaqa dama sëb si maa ko azamul azmu kon
moo di. ñetti façon yi jinne yi dafa am xadis boo xam ne mu ngi si naqdul bidaaya wa tawsifu nihaayat bi Cheikh Ahmad Ayni radiyallahu taala anhu mu nekk li xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jinne yi ñetti xeet lañu xeetu jinne boo xam ne ñu ngi mel ne dañuy dox ci kaw suuf diggante jiit yi jaan yi wund yi xaj yi picc yi nga xam ne da nga leen di gis ñu nuroon nit ñi te jinne lañu loolu moo tax boo jàngee fiq da nga gis ne Madinatul Munawwara xaraam na nga rey fa jaan lu dul nga diisoo moom ñetti yoon boo gisee jaan bi nga ne ko yow jaan ji kat yaa ngi si béréb bu Yonent bu tedd bi xaw ma jinne nga xaw ma nit bu ma feeñoo ci gannaaw tey bu ma la gisatee kat danaa la rey bàyyi ko mu dem boo ko gisatee waxati ko loolu bi sa ñetteel la da koy soog a sañ a rey ndax ay jinne dañ fay nekk jaan yi nekk jiit yi nekk leneen te feneen itam dañ fay nekk feneen foofu la ko li tax ñu santaane diisoo boobu moo di da nga rey jinne ay mbokkam ñëw fayu wala yow man xëyam nga di ko layoo muy mbokkan loolu moo ko waral bu fekkente ne nag jinne yooyu dañoo melal loolu mu am ci itam ci jinne yi ñoo xam ne dañoo mel ne ngelaw mooy li wala fi di wax rab mën nañoo dugg ci bàyyi ma mën nañoo dugg ci nit ci yenn ci jamono ci yenn ci position ak béréb yoo xam ne boo fa nelawee yenn ci jamono benn jinne yi boo muurul sa bopp ñu mën la dugg ñii boo muurul say poche ñu mën la dugg ñii boo muurul sa dox ñu mën la dugg xam ne kon ñu naan nit ki dafa amee ay rab léegi wala yu mel noonu ñetteelu jinne yi ay dañoo mel ne nun ñoom togg nañ leen jëf daal di am bàkkaar bu ñu defee bàkkaar bu ñu dee yéefar bañ a tuub yow ma am fa yéefar yi jëm nañu jëm bu ñu dee jullit te su borom baal leen la ñu jaamu yàlla bu baax ñu dem àjjana loolu mooy ñetteelu jinne yi kon ñetti xeet yooyu mooy xeeti jinne yi. mu ni li tax ñuy bëri si alxuraan. waaw dafa dégg ñu ne sëriñ bi tax ñuy bëri ñu firi alxuraan mooy dafa xam ne bu ko firee taalibe yi dañu xam lan mooy alxuraan te bu ko xamee dana ñàkk taalibe. wax ju jax ju reeloo waaw ju reeloo boo xam ne ku jàng sax weesu nga loolu xanaa ku jàng xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga gis ne lil qur'aani zahrun wa batnun wa lil batni batnun ilaa sab'ati abhuur ne lil qur'aani haddun wa matla'un maa min haddin yufragu bil qur'aani illaa wa lahu zahrun wa batnun Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alquran dafa am biir am bitti biir boobu amati biir boobu amati biir boobu amati biir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jëm fekk ñuy werante ci ñaari aaya yu féeroo mu mer ba mer ba feeñ ci kanamam mu ne leen suñu borom sant leen lii ngeen def ñu ñëpp ñu alquran ne leen jiitu ngeen leen moo leen alal alquran ci boppam ne wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah wa raasixuuna fil ilmi yaquuluuna aamanna bihi kullun min indi rabbinaa wa maa yadhakkaru illaa ulul albaab alquran ci boppam nee na ta'wiilam kenn xamul lu dul yàlla ci boppam sëriñ bi nga xam ne mooy bañ firi alquran suñu borom daf ko jox xam-xam ndax wax ci alquran ak wax ci tawxiid kooku moom waxtaane nañ ko ay yoon li ci gën a woyof mooy nit ki bu demee ba toll ci sukuraat day jàngoo pas-pasam lu ci dëng dana ko yokkum tiit lu ci jub dana ko yokk bànneex ak ndég bu fekkente nag li mu façon ci tawxiid ci jëmmi suñu borom tabaraka wa taala ak ci ay meram ak ci ay turam wala li mu façon ci lim ni mu firee alquran dëng na dana tiit ñaaw yott ci boppam te bu deewaadee ñaaw yott boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne na ngeen rafetal seen njort ci suñu borom maanaam nit di bëgg a dee ndax suñu borom mu ngi toll jaam bi fa mu ko jortoo rek kon bu fekkee ne yaa ngi ñaaw yott ci sa bopp jàpp ne da nga dem safara dee ci loolu ndax ni mu ko waxee woon rek al mar'u
ci sunna nag mooy li mu wax muy hadis ak li mu jëfe wala li muy jëfe ci kanamam te waxu ca dara alquran Seydina Abdullah ibn Abbas dafa ne laay ginaan Allah alladi xalaqa sab'a samaawaati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna ala kulli shay'in qadirun bu ma ko firi woon rek ñu dagg sama baat bu ma ko firi woon rek ñu rey maa ci doon Seydina Abu Hurayra ne jël naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari xeetu xam-xam benn xeetu xam-xam bi yullil naa leen mbuus mi bi ci def nag su ma ko feeñaloon ñu dagg sama baat yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa ne inna min al-ilmi ka hay'ati al-maknuni la ya'rifuha illa al-'arifuna billahi fa idha qaluha la yatluha aw la yukaththibu wala lu mel noonu daal kenn du ko weddi ku lu def dara billahi suñu borom am na xam-xam bu nekk bu mel ne lu ñu nëbb mel ne lu nen lu ñu tëjul la nekk ci biir mu ne ñi ko xam bu ñu ko waxtaanee daañu ko weddi waaye ñi koy weddi ñenn ñi waru nag mooy ñi nga xam ne lu ñu xamul weddi ko xoolatuñu ci xam-xam xoolatuñu ci gëstu xoolatuñu ci xalaat amuñu sëriñ bu leen jàngal xikma wala mu jàngal leen xam-xamu tasawuf wala baatin te luñ xamul weddi ko mooy moo gaaw ci arab nit alquran ñi ko ragal day tere ko firi yu mel noonu leen ci ragal ndax waxal yàlla lu mu waxul lu doy waar la ndax joxañ rek bu ma joxañee te xamuñu li nekk fii ci sama kanam fii joxañ bi jëm dafa bari te xamuñu lu ma si jublu alquran bi yàlla ne ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah bu nekk la ko nit ñi war a ragal maam Cheikh Ahmad Tey bis wax ci mbiri alquran ba ne tawi ji yomal xiyam rek lay feeñee boobaa lu muy jëriñati fekk na wii na kon alquran dafa raglu alquran dafa raglu jàng ko waare ci rek ñi nga xam ne ñooy wax yu mel noonu nga xam dañoo toddal mbir yi ba mu doy waar mooy ñi nga xam ne ñenn ci ñoom dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko suñu borom xamaloon rek xamal na ko mbindee bi kon moom kon yonent bi gënul xamul leneen lu li mu xamal nit ñi rek kon gënul ëpp xam-xam nit ñi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ana madinatul ilmi wa al-ilmu baabuha maay réew xam-xam kon kay mu xam te alina bi taarix mooy buntu xam-xam mooy buntu réew moomu njëriñu xam-xam loolu xam-xam boobu kon fu mu nekk nit ñi ne xamuñu ko loolu Sidna Abu Hurayra waxoon nit ñi xamuñu ko loolu Sidna Abdullah ibn Abbas waxoon léegi nit ñi xamuñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xudu fi diinikum min haadihi al-humayra Sayyidatuna Aïcha jël leen seen ñaari sunu si xam-xam jëlee ko ci ndaw su xaw si tuur si jël la kon am nañ ku ci nekk xam-xam bu la yàlla jagleel Sayyidina Hudayfa ibn Yaman suñu borom def ko ndax dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam saaba yi dañ ko daan laaj lu baax man ma di ko laaj lu bon li ma koy laajee lu bon mooy dañ ko daan laaj ku def nangam ban yoon ngay am man ma di ko laaj ana lan mooy yàqu jaamu yàlla ana lan mooy alam nit ana lan mooy yóbbu nit safar ana lan mooy métti sukuraat ana lan mooy naafeq di ko laaj yooyu mu ne nag suñu yonent bi nga xamee ne gis na ne man dong ci saaba yi maa itti yoo xam-xam boobu moo tax mu xamal na ko jagleel na ko ba nga xamee ne Sidina Omar ci boppam bu bi yàlla ne wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri bi suñu borom teree yonent bi naafeq yooyu bu mu ci jullee kenn bu mu ci taxaw ci bàmmeelu kenn Sidina Omar daf daan def bu nit dee day xool ba Xudayfa dem na ca dëj boobu la ne bu ca demul rek du dem ndax day daan ne comme naafeq la li tax Xudayfa demul bu fekkee ne Sidina Xudayfa dem na ca dëj ba rek Sidina Omar soog a nangoo dem soog a ànd ci jullee ga ak denc ko suuf nga xam ne kon yow Sidina Omar daf daan wax Sidina Xudayfa ne ko ndax xam nga ci man jënd jikkoy naafeq mu ne ko déedéet xelam soog a dal xam ne moom suñu borom tabaraka wa taala li mu indil jaam ñi li ci nit ñi xam tuuti la bu dee téere yi sax ka fi dàq jàng li mu gis ci téere yi li mu gis ëpp na ko téeméeri yoon téere yi fii yi ñu taalif yi fi ñëw fii ci Sénégal buñ seetee dañ naan lu fi néew la téere yee ci boppam yi ci sànku yi ci bind mu des bi gannaaw alquran ak hadis lu ci néew la kon jaam bi li ko suñu borom di xamal te di jaaree ci téere yi kenn xamul ni loolu yàlla mooy seen jaam ba ko soob mu xamal ko la ko yéene ci xam-xam loolu moo waral ñii ma waxoon léegi muy Abdullah ibn Abbas Ali ibn Abi Talib Yamani Abu Hurayra ñoom ñëpp kenn ku ci nekk Aïcha ak ñeneen ak ñeneen ku ci nekk la suñu borom xamal ci loo xam ne ndax Sidna Ali daan wax ne inna hauna la ulumul jamma inna hauna la ulumul jamma xam-xam bu bëree ngi fii bu ma seen ko attal wax ko mu daan wax ne gis naa ci xàq yi ñuy jaamu ne dugal naa sama laaj bi sama biir jëriñ junni bunti xam-xam ubbi ko sama xol buñ ma tegaloon njëgënaay ma toog ci maanaam buñ ma tegaloon photo yi rek ma toog ci danaa atte ak lu tawret seen tawret atte ak lu injil seen injil atte ak lu gabor seen gabor atte waa alquran ñëw waa alquran yi seen alquran suñu borom yemalewul dara yemalewul dara te aju lenn ci lenn bu ci nekk daf ko defee coobare ki mu bind def ko yonent bi mu koy def yonent di ko ne bu ko dara yii wax yi fekkee waxoon nañ ko war na yee yii waxoon ni boobu wuute yëpp
kay waxoon wala nit ki jaamee ne yow bokkul ak bii ndax dañuy wax maanaam technique ku nekk sa expérience waaye am na yoo xam ne ñoom ñoo ca bokk rek yoo xam ne du soppi ko ak nag suñu amaat bi suñu mooy nit nga xam ne nag soo dafa xeeti lépp lu ko neex lépp lu neex muy bànneex bu xaraam bu dagan bu bon maanaam rek li neex bakkanam daal moom la ko bakkanam di digal ndaxte rawxaan yam amagul kattanu ëpp doole bakkanam ba duy yëpp di ko bakkanam di xëy mu ëppale mu boppam ci biir mooy am na suñu amaat bi suñu nag suñu lawaabatu buy fekkee ne léegi góorgóorlu na góorgóorlu ba nga bakkanam ba du ko xiir ci lu bon waaye dana di jiw ndax mu mel ne góom boobu mu amoon dugg ci léegi xaw na yoon waaye boo ko laalee ci mu metti muy nafsu lawaabatu mooy bakkan bi nga xam ne nafs bi nga xam ne bu defee lu dul noonu mu di ko yeer di ko riccu mooy nafsu lawaabatu nafsu mulhamatu moo ca tegu bu dee yëpp sax détaillé yi ko li mu laaj dafa bari ba ci ak nafsu kaamil bu ci nekk ak meloom dafa am law maanaam couleur am itam mandarga am itam tolluwaay boo xam ne noonu la ko nit ki yéegee bu leen neexee itam taw ba boobu maqaamatu yàq yi fi comme ni borom bi waxee ni ñu ko énuméré xawfun rajaa shukr wa sabr tawba zuhdun tawakkul rida mahabba juróom-ñeent yooyu yëpp wante bu fekkente ne yooyu yëpp ay mandarga lañ def waaye bu mu seetee nag yoon ci li mu gën a gàttee diggante mu bàyyi teg fee xalwa ak jëlwa teg fee léegi alxayba ak al unsi teg fee ndax bépp boo xam ne nit ki àgg ko ci tënkiin ni nga xam ne nit damaa dafa suñu borom ko bind ci turam yi meloom yi léegi jaam bi nga xam ne mu ngi def jihaadu nafsi day toog taxaw ci xat yi ci suñu borom nekk léeg-léeg mu nekk ci wakiilu léeg-léeg mu nekk ci melo woo xam ne day nekk sabuur wala shakuur nit daal du day am ay soppiku tey jii nga bépp ëllëg nga am naxar te doo xam ne nangam la teel wala nga tayal wala sa xaal daal kii yooyu yëpp bu fekkente ne nit ki mooy tëlawuñ yooyu boobu mooy ci àdduna gi ne dugg ci tamkiin bu demee ne ba xam ne weesu na foofu ba àgg ci tamkiin dootu soppiku ci wet am na wet boo xam ne dootu ci soppiku mukk li nga xam ne nag mooy tàmbali bi tawbatu ba tey bokkul ak soobu yoonu tasawuf soobu yoonu tasawuf moom bu fekkente ne da ngaa tàmbali dugg ci sharia ngay njëkk a xam na ko ba nga xam ne mooy base bi doo lu la tere doo ko def lu la digal da nga koy def nga fas yéene nag xam ne sharia xam ko rek du la àggale ci yàlla jëfe ko xam ko jëfe ko rek doo ca yem ba am la nga bëgg nga soog a sóobu nag ci yoonu tasawuf moom ñu ngi la tuddee al muridu ci yoon bi gën a gàtt al muridu day dem ba nekk muraad ba àgg ci wusul du booba du ndax al muridu mooy képp koo xam ne yaa ngi sóobu ci yoonu yàlla ak yoon tarixa boo mën a nekk mooy murid boo seetee téere tasawuf yi li xaadir yi bind di tijaan yi bind di murid yi bind saati yi ak dabaar yi ñu bind lépp kii soog a dugg ci yoon moom murid lañ ko tuddee mooy nga xam ne bëgg na dara bu yàlla rek na ko bu dee dëgg ci moom mooy al murid saada maqaam mu kawe waaye nag balay dem ba nga xam ne léegi xaal moom fekk ki laa doon laaj bi xaal fekk ak boo ci tëm ci xaal ak maqaam la dañuy wute xaal mooy kii def tëlamu ak bul ci tëm ci nga xam ne yii saa xaw ragal yàlla day not ci moom yii saa raja yaakaar yàlla day not ci moom yii saa xéwal yi yàlla xéwal ak may yi mu ko may mooy teew fu xolam ba muy mel ne kuy bàkku ci sant yàlla mel ne kuy bàkku wala muy wax la mu mën ak di ko yàlla may yoon boo demee nag ba àgg ci tëm ci loolu xaal dootu la dale waaye nag da ngay dal di nekk ci benn melo boo xam ne dinañ waaye da ngay tiim melo yooyu yëpp wax wala ca neex dem xaal nag bu ajuwul ci sa coobare moom daf ne buy dikk doo ko woo buy dem itam du ca gën yaa koy sabab moom fu àggagul fi lay dal ki àgg ci boppam maqaam lay doon maqaam mooy melo lay doon boo xam ne léegi mënatu koo dindi sax ci sa bopp boobu mooy ki àgg ci tamkiin diggante kon xaal ak maqaam noonu la ñu wutee xaal nag fekk àggagul ci tamkiin maqaam moo mën a toll bu fekkee ne yaa ngi àgg ci fanaan boo àggee ci fanaan nga xam ne fanaan mooy jeex ci yàlla ba léegi dara da nga ci dem ba nga xam ne dootoo xam ne suukar ak kaani da nga ci dem ba doo xam ne lu tàng ak lu sedd xalaat
fonk gi te yëg ko ne ko dóoral muy dóor ba àggale te yëgu ko xanaa boo leen nekkee dóor yëpp dara doo ko yëg boo ragal itam dara doo bëgg dara suñu borom rek ngay yëpp moom ngay bëgg mooy nekk sa bopp xanaa boo yàggee ci fanaaw nag ba yàgg ci ba miin melawoo ba miin ko ba nga xam ne bi dootu la yàqal dara mën nga toog ci nit ñi di waxtaan te du changé ci yow dara yaa ngi soog a àgg ci kër gi waaye fanaaw bi li koy waral moom dara nga ci àgg foog li nga xam ne mooy ak tajalli benn ak tajalli wasfi wala ak tajalli addaati li maam Seex di wax ñaari mbéy yooyu xayyaaka rabbu loola rahmaanu xayyaaka wa bi shuhudi ma ak tamkini bayyaaka dañ ko wax abqaaka bizzaati albaqaa bizzaati moo gën a tëri ci xeeti baqaaw yi abqaaka bizzaati saxwan saxu mooy nga xam ne nekk ci sukko maanaam ci mandi ci yàlla ba nga xam ne mandi na ba yëgatul dara xàmmeetul dara mooy ki ma doon wax léegi bu demee ba nga xam ne mandi ni rees na ba nga xam ne fii bi bu ci nekkee day mel ne mu ngi nekk feneen na mu mën a xamee li ci àdduna lay mën a xamee la foofa kooku moo àgg ci albaqaa bizzaati albaqaa bi sifaati moom àggagul ci meloo waaye ba tey mi ngi ci baqaa albaqaa bizzaati saxwan sax mooy ki nga xam ne amatul dara lu ko topp ca mandi nga xam ne daal dafa dellu si ba benn moo tax li ñuy wax naan yonent day wàcc ba léegi nii waaye wala itam dana wàcc àggee ba nga xam ne àgg na ba àgg day dellu si ñu ñu ci lépp dootu mu tey yoon ci dara albaqaa bizzaati saxwan an mushahadati foofu li nga xam ne bu waxee ne bu tëjee ba si wax naa nga xam ne tëjal bi waxi maam c'est ça pour ñu ci dañuy bàyyi ndax nee na moom ki nga ko waxal rek ñoo ko xam kon loolu kii bi ñoo xam murid ak muraad waaw murid mooy nga xam ne yàlla la mu ngi jëm ci yàlla ak muraad mooy nga xam ne suñu borom ki nga xam ne suñu borom dogal na ko ni hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu suñu borom mooy jaam waa doxee jëm si suñu borom waa ko jëm si moom dogale ko bu waa ko jëm si moom suñu borom ñukk jëm si moom bu ñukkee jëm si suñu borom daw jëm si moom lu ko wax ne suñu borom day gàttame jaam kii def lu baax jëm ci moom al muraad mooy ki nga xam ne mu mel ne suñu borom mu ngi daw jëm ci moom su dee ko murid rek waaye muraad lay itam nekkoon na murid waaye génn na maqam boobu ba nekk ci muraad muraad nag dafa yaatu moom kenn dootu ko génn moom boo ci xasee ba dugg ak maqam yi ngay dox ci diggante bi yëpp dafa koy àgg ci al baqaa bizzaati teewul yaa ngi ci muraad ndax muraad mooy ki suñu borom nam man bokk kii dafa nam yàlla jëm si day bokk nit bu ko dee xam